asalaamaaleykum mbokku sénégalais yi nekk fii ci Italie seen xarit Baye Diouf muy dellu si tey comme ni ma leen ko digle yoon en direct audio pour waxtaan am benn waxtaan buñ bëgg am ak yéen ak suñ gan bi tudd Mohamed Seck nekk ca Calabria. waxtaan wi nag mbokk li tax ñi koy def mu ngi nekk ci mbirum loolu ñuy wax permis de conduire. permis de conduire xam ngeen ne wax dëgg yàlla lu am njëriñ la ci liggéey bi ci dëkk bi ñu nekk ndaxte surtout liggéey yi nga xam ne moom la ñuy def di war a bouger di war a déplacer wu di war a xëy suba teel te parfois wax dëgg yàlla moyen de transport yi day xaw a am problème ba nga xam ne suñ mbokk yu bëri yenn teeli liggéey yenn teeli tourne yi soo koy def wax dëgg yàlla dafa war nga am sa indépendance transport sa indépendance déplacement donc di wax ne rek oto pour ñun moodu yi nekkul luxe mais nécessité la parce que am na entreprise yu bëri suñ lay bugg a jël sax li ñu lay njëkk a laaj ndax am nga permis de conduire lañ lay laaj mbir mi nag wax dëgg yàlla nekk donc njumtukaay bu am njëriñ pour famille yi moodu yi ak moodu yi yëpp waaye nag ay coono yu bëri nekk ci pour ñu bëri moodu yu bëri yoo xam ne ñu ngi fi coono bi ni mu nekkee moo di ne xamoon ngeen ne code de la route bu njëkk dañ doon may nit ñi ñu def examen bi ci verbal maanaam doo bind ay questions yi ñu lay poser rek nga tontu bu loolu moo fi amoon waaye aussi amoon na fi permis Sénégal soo ko yoree soo ñëwee mën nga ko transformer def ko permis italien waaye nag comme ni ngeen ko xamee rigueur bi ci waroon am dëgg yàlla moo ci ñàkkoon parce que ñëpp xam nañ ne permis ni ko doon gars yi doon toppatoo fii surtout bu Sénégal mu nekk mbir moo xam ne ay problème yu bëri dañ cee dugg tubaab yi nag war nañ leen respecter ci dara moo di ne problème su amee rek amaat rek ñoom sur le champ dañuy jël décision changer loolu nga xam ne moo indi ay problème ndaxte nag ñu ngi may nettali ci année yooyu accident yi nga xam ne moodu yu bëri dañ ko doon def gaañ ci ay nit gaañ ci seen bopp loolu tax léegi ñu imposer ne permis Sénégal valable uti kenn mënatu ko transformer di wax ne permis Sénégal soo amee séjour su at mi motee da nga war a dem paas yi war a toog dawala teg moom soo amee séjour am résidence su at mi passé waxtu wa nga amee résidence su motee at loi bi daf la aaye nga dawalee permis Sénégal gis naa sax ñu bëri ñuy dem di uti ay permis international mais permis international aussi ku amul résidence rek moo ko mën dawalee ci dëkk bi waaye nag soo fi amee séjour am fi résidence muy permis Sénégal muy permis international kenn waru ko fee dawale loolu tax donc tubaab yi changé donc lu bëri li mu changé nag def ko ay permis italien obligatoire pour étranger yu mel ni ñun ñàkkul ne aussi suñ taxawaay réew daf cee manqué parce que am na réew yu mel ni Maroc ak yeneen ñooñu soo amee permis marocain soo ñëwee Italie rek dañ la koy changer jox la ko permis italien waaye nag mbokk yi wax dëgg yàlla dawal oto responsabilité bu mag la responsabilité bu mag la dans ce sens que arme la oto arme la mën nga ci gaañ nit mën nga ci gaañ sa bopp mën nga ci yàqal nit mën nga ci yàqal sa bopp wax dëgg yàlla ñi gaañu ci tali yi ñi ñàkk seen bakkan ci tali yi dëgg yàlla lu bari la looloo tax képp kuy dawal oto rek li loi bi tëral da nga ko war a def da nga ko war a xam te xam nag mu ngi commencé ci njàng kon nag wax dëgg yàlla képp kuy
dawal oto rek saa yoo duggee ci oto rek xamal ne responsabilité bu mag waroo donc di ko dawal te jàngoo li nga xam ne moo lay dimbale pour nga xam waxtu wi ngay daw nooy dawee fooy dawee yan vitesse nga war dawee ak njumtukaay yi nga xam ne moo lay aider pour que coono walla yàqule walla ñàkk baat walla accident du la dal ci yoon wi. kon nag loolu wax dëgg yàlla képp kuy bugg a dawal oto li nga xam ne war nañ ko jàpp ñun ñëpp mooy da nga ko war jàng. da nga war jàng code de la route. code de la route mooy panneau yi wala nan ngay fan ngay jàddee fan ngay taxawee nan ngay dawalee fan nga war a gaare fan nga warta gaare waaye aussi da nga war a jàng oto nuñ koy dawalee bu baax mécanique beeg moteur yeeg noo koy dawalee oto wax dëgg yàlla kenn waru koo dawal te gëstuwoo jàngoo. waaw kon nag bi nga xam ne italien yi imposé nañu ñun doomu sénégalais yi ñu passé code de la route coono yu bëri dugg na ay moodu yu bëri dans ce sens que njàng ci langue italien su yàlla defee yow mosoo jàng ci langue latine mi caractère latin maanaam sa mag si sa njàng li ëpp ci alxuraan ak arab nga ko def dëgg yàlla coono day dikk. am na nag sénégalais yu bëri am na sax benn femme bu ma ci mosoo oo moom wax dëgg yàlla nee na 6 heures du matin lay yeewu chaque jour war a liggéeyi fi muy jógee këram déplacé wu pour jël transport rek dina perte 40 minutes passé na examen plusieurs fois code bi ñu boccaare ko maanaam ñu refusé ko 3 fois pour mu passer code de la route. exemple boobu ma joxe ñàkkul ne dal na suñ mbokk yu bëri te solution wax dëgg yàlla musuñu woon ko gis musuñu woon ko xalaat mais nag comme ni may waxee rek mbokk yi en attendant suñ réew ñëw taxawuñu jàppale ñu ci problème yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy vivre il faut que ñu nit ñuy defaral suñu bopp moo di ne xam ne lii problème bi ñoo ko bokk ñun sénégalais yi problème bi ñoo ko amandoor ñun sénégalais yi ñuy gëstu di xool yan solution lañ ci war a def parce que nag ndimbal balaa ñuy wax ndimbal na ca fekk loxol boroom. looloo tax tey suñ benn xarit bu ñuy wax Mohamed Seck bokk ci mouvement membre fondateur la sax ci mouvement defaral suñu bopp mu nga nekk foofu ca Calabria yàlla def ko wax dëgg yàlla mu xarañ ci mbirum internet ak mbirum computer mu am ci xam-xam moom mu gis ne mbokk yu bëri yu nekk foofu ca Calabria te noonu mu nekkee ci Calabria yi loolu la nekkee ci yeneen dëkk yi mbokk yu bëri dañoo am difficulté pour passer examen code de la route en langue italienne. moom nag mu indi ci benn innovation comme ni may wax rek lépp su problème bu nekk rek ci àddina bi dina am solution da fekk ne nit ñi ñoo dul farlu rek pour ut ci solution. waaw moom nag mu def ci nag recherche bu bëri jël code bi traduire ko en italien def ci tableau yëpp mu expliquer ko code bi mu traduire ko en wolof code bi yëpp chapitre 1 ba dernier chapitre mu tekki ko en wolof di ko jàngal nit ñi su ma yeboo ne en wolof la ñu wax mais dafa mel ni njàng bi ñaar la parce que texte bi ñu ngi ko bindi en italien donc balaa muy expliquer da koy lire ci italien li baat yi wax li italien bi wax mu tekki la ko en wolof jàngal la ko dëgg yàlla mu nekk nag une grande innovation ma rafetlu ko torop ndaxte wax dëgg yàlla loolu début de solution la pour defaral suñu bopp li nga xam ne mooy li wóor mooy même su fekkoon ne gouvernement du Sénégal am nañ accord ak gouvernement Italie wax dëgg yàlla permis moom ku koy passé da nga ko war jàng bu baax a baax a baax a baax kon nag damay yàgg di wax aussi njàng ca làkk ba nga xam ca làkk ba nga juddoo ca la gën a yomb
parce que nag nañ ko waxante dëgg borom xam-xam yu bëri fii dañuy juum di imposer nit ñi ñuy jàng italien lu baax la parce que réew soo fa nekkee langue ba da nga ko war a jàng waaye nag loolu duñ ko wax xale yi fi juddoo parce que xale yi fi juddoo dem école dëgg yàlla ñëpp xam nañ ne ñoom ak seen moroomi italien yi kenn seen moroomi italien ëppale wuñ leen dara ci làkk langue italienne boobu waaye nag mag su demee juddoo Sénégal yaroo ci làkk wolof mais mën na aussi ci làkk pulaar wala ci làkk séeréer wala ci làkk joolaa ba mu doon magum jëmm door a ñëw ci réew mi war naa jàng italien waaye nag soo ko buggee jàngalee li nga xam ne moo koy jëriñ tout de suite parce que kenn du wax ne xaaral ma jàng italien ba mokkal italien bu baax door a passé permis am na ci mag yoo xam ne pour ñu jàng italien ba mokkal ko foog naa ne ay at lay duré kon nag solution bi suñ xarit bi indi muy Mouhamed Seck wax dëgg yàlla dañ koy rafetlu looloo tax tey mbokk yi fii ci suma Facebook Baye Diouf TV en direct ñu invité ko bëgg a waxtaan ak moom mbir moomu nan la demee moom da koy jàngale ci WhatsApp sax la koy jàngale maanaam ku nekk Calabria dina la mën jàngal waaye aussi ku fa nekkul tamit dina la mën jox tableau yi ci sa WhatsApp di la ko jàngal mu wane ne rek ne wax dëgg yàlla ñun Modou yi internet yàgg naa ko di wax dafa mel ni yàlla ñun la ko defal kuy fàttalu ne pour son oote Sénégal da ngay rang ci cabine yi mooy loolu yàggul la waaye léegi da ngay toog sa kër loo bugg a jot foo bugg a jokkaloon technique yàlla defal ñu ko muy waxtaan comme fii ci Facebook bi ñuy waxtaanee kon nag moom non seulement traduire na affaire bi ci wolof mais da koy jàngale aussi à travers WhatsApp dëgg yàlla muy mbir mu rafet mbir mi nag ma rafetlu ko bu baax looloo tax tey mbokk yi ma invité ko pour mu waxtaan ak ñun ma oo ko donc pour mu dugg waxtaan ak ñun présenté wu wax dëgg yàlla muy mbir mu rafet mbokk yi kon nag waaw xam naa ne mbir mi comme dafa am yeneen appel di dugg wax dëgg yàlla mbir mi daal mbokk yi noonu la taxawee looloo tax tey ñu invité Mouhamed Seck waaw ñu xaar mu dugg allo asalaamaaleykum Mouhamed allo waaw Baye. waaw Mouhamed Seck waaw. allo waaw maa ngi dégg. waaw kon yaa ngi en direct donc ñu lay ziar bu baax a baax. ci émission bi foog naa ne déglu nga suma présentation ak suma introduction ci liggéey ci liggéey boobu ngay def xanaa balaa ñuy dugg ci sujet bi Mouhamed nga wax yow fan nga nekk ci Italie fan nga nekk ci Italie ak fan nga jógee ci Sénégal pour que suñ mbokk yi xam ki ñuy waxal mooy kan. d'accord asalaamaaleykum mbokki auditeur Baye Diouf TV maa ngi leen nuyu yéen ñëpp waaw di wax ni Mouhamed Seck moom benn ndongo la rek bu jógee Sénégal depuis 2006 immigré si Italie waaw ba mu ñëwee ba léegi nag bon dox naa tuuti nag waaye fi nga xamante ni fa laa gën a basé wu mooy Calabria ci dëkk province bi ñuy wax Catanzaro ci commune bi ñuy wax Davoli. waaw kooku mooy Mouhamed Seck. d'accord Mouhamed fan nga nekkoon fan nga jógee ci Sénégal ban dëkk. Touba. allo. Touba plus précis. waaw da ngay wax bu baax parce que gars yi waaw léegi Mouhamed donc. waaw Touba lañu nekkoon. Touba nga jógee waaw. d'accord yow da nga jàngoon mbirum internet mbirum informatique da nga ci doon liggéey avant ngay ñëw wala. waaw ba ma nekkee Sénégal nag doon naa ci def ay formation doon naa ko pratiquer tamit Sénégal comme lu wàllu xeetoog wàllu maintenance informatique di réparer ay machines ak yooyu. waaw. waaw mais ba ma ñëwee fii 2000. allo. waaw xam naa ne connexion bi dafa alors waaw kon comme ni nga ko waxee donc moom waaw mbokk yi donc ñu ngi jégalu ci interruption
provisoire bi mais maa ngi koy reprendre waaw Mohamed allo waaw nga baal ñu Mohamed dafa coupé woon waaw ñu ci connexion bi ñu ngi déglu ci connexion bi. non amul problème waaw nga ne bi nga ñëwee ci dëkk bi. waaw dama ne. ba ma ñëwee ci dëkk bi def naa li ñëpp def tamit liggéey jaay lépp def naa ko. waaye nag ba ma amee kayit ci réew mi. li ma njëkk a def mooy dem inscrire ci école yi. jàng. wax dëgg yàlla jàng naa ci école italien yi. ba denc sama diplôme di maturita. mooy équivalent baccalauréat Sénégal. d'accord ci cours du soir nga ko doon jànge. waaw ci cours di serale. waaw serale dama ko doon combiné ak lavoro bi liggéey bi. d'accord di liggéey di wàcc di jàngi. ok waaw loolu de lu am importance la Mohamed yàgg naa di wax xale yi ne nañ leen jàng moom lu am njëriñ la wax dëgg yàlla fii ci réew mi comme yow am nga maturité wax dëgg yàlla dañ koy rafetlu torop di ko jox di bëgg xale yëpp ndeysaan loolu tamit ñu ci dugg di jàng wax dëgg yàlla parce que nag munoo nekk ci réew mi parce que léegi lépp looy def ci Italie fii lépp lu nit di def li nga xam ne le minimum lañ lay laaj mooy licence média kon nag képp koo xam ne yaa ngi nekk ci dëkk bi surtout nag nga nekk jeune bu leen wax ne ñàkk jot parce que tey yàgg naa ko fi wax ci problème yi butafoor yi xam ngeen ne dañ leen imposer ñoom ñu jàngi te butafoor yi ku ci jàngiwul ku ci amul licence média examen boobu doo ko mën a def waaw Mohamed maa ngi lay oo ligne directe au lieu que sur WhatsApp pour que ligne bi bañ a coupé yaa ngi donc yaa ngi donc en direct donc maa ngi doon wax ne njàng moom lu am njëriñ la ci réew mi waaw lu am njëriñ la wax dëgg yàlla lu minimum surtout nag nga mun a jàng nga mun a bind mun a lire wax dëgg yàlla lu am importance la ci réew mi waaw Mohamed donc yow jàng nga langue italienne jàng nga école italienne bi nga fi ñëwee ba am ci baccalauréat waaw mais lan moo la dugal nag ci tekkum code de la route en wolof Mohamed parce que mbir mi mooy loolu. waaw mbir mi li ko tàmbali mooy man mi sama bopp. en 2011. damaa dugg ci internet bi lire nii ci loi italienne may nañ nit ku ne mu def patente di guida permis. en tant que candidat libre. ma daal di jël samay application man toog sama kër jàng. candidat libre mooy bañ a jaar ci auto école. bañ a jaar ci auto école yi. waaw. ba ma jàngee ba pare. yàlla dimbali ma dem def examen bi ba ma demee daal di admis. waaw ba ma admis dem soo ko dem auto école pour def guida mu moo dawal sax ñoom ñoo ma jàngal dawal conduite ma def examen bi am sama permis 2011. waaw loolu ginnaaw ba ma ko defee nag ay mbokk di ñëw ci man bëgg ma defal leen ko ma leen di gàntal parce que daa fekkoon ma leen ci jamono ju xat. ba daaw ci 2016 bi am koo xam ne dafa insister bëgg ma jàngal ko. léegi nag moom dañoo suñu ñaari kër daa xaw a sore bi may woo ci Facebook Messenger par ñaari fan yu ne. ma koy expliquer code bi yàlla dimbali ko mu dem ba am permis. est-ce que loolu ci yoon woowu. léegi xam nga rek comme difficulté la di coono ci ñu baree bari ñu soxla ko. nit ñi commencé dama contacter ci dëkk bi. ma daal di fi def benn école bu ndaw ci sama kër nga xam ne dañuy wàcc ñëw fii ma leen di jàngal. ci loolu am ñoo xam ne dina dem def code bi am. muy gën a law ñu may woowee ci yeneen dëkk yi gars yi seen bopp ñoo may jox idée wu. ku ñuy wax Laat Loum Abdoulaye Loum moo ma jox idée wu ma koy enregistré. di ko joxe parce que ñi ko soxla bari nañ. waaw looloo indi lii nii nga xam ne nit ñi dañ mën a woowee fu ne ma leen di envoyé cours yi. d'accord tool ni maa ngi jàngal ñoo xamante ni xaw ma leen. ok léegi kon yow fi mu nekk nii mën nañu wax ne daal auto école code moom nga yore foofu ci Calabria ci sa kër ak saal bi. waaw moom laa yor fi mu toll nii waaw dem naa ba yor ko daal ci nii rek. waaw. waaw comme ni ma la ko expliqué noonu laa dem ba yor auto école. waaw mbooloo ne ci di jàng. ok léegi donc vraiment ñu ngi rafetlu trop mbir moomu mais nag problème bi Mohamed moo di ne am na ku ko mosoo wax
ne nan la ñuy jàngee code de la route ci wolof parce que yow fa naa ne code bi yëpp da nga ko traduire expliquer ci wolof nan la ñuy jàngee code bi ci wolof ba noppi dem defi examen bi est-ce que mën nga ñu expliquer wala soo amee benn exemple leçon bu gàtt soo ko yoree ñu jàllale ko nit ñi dégg ko après ñu door a dugg ci waxtaan wi ci détails yi. waaw bon mën naa joxe benn explication bu ndaw après ma jégal la exemple bi. waaw. bon affaire bi c'est simple. code de la route italien yi dañ ko tënk ci 25 arguments. tàmbali ko ci définizione generale maanaam terme yi code bi. parce que code dafa technique dafa am ay mots yoo xam ni dafa technique. foog nga nekk ci secteur bi pour xam ko. léegi tàmbali ko ci définizione générale ba ci entretien auto bi. lépp italien la bon man damay tiim leçon bi en italien. comme jàng naa italien tamit. dama koy diir di la ko expliquer firi la ko baat par baat. ci wolof. waaw. bu ko defee yow déjà boo déggee baatu carreggiata da nga xam ni carreggiata kon carreggiata lii lay tekki. ok. corsia lii lay tekki. moo tax ñu naan dañ koy traduire ci wolof. déjà daf lay dimbale ñaari yoon. waaw. parce que non seulement da nga xam code bi. mais tamit da nga jéggaale italien. da nga jéggaale italien waaw. waaw parce que doon nga ko wax démb ci sa annonce. ne jàngale langue italienne ci suñu langue nationale suñu langue maternelle. loolu exemple la ndax ku jàng code ba admis ci code bi sa italien dana changer boo ko yëgee ak boo ko yëgul. waaye wax nga de sa italien dina yokku. dina yokk bu baax sax. bu baax a baax. ok mu mel ni donc kuy jàngal ay lii may wax xam naa ne waxuma xale yi nga xam ne fii lañ juddoo di fi jànge mais ñi nga xam ne ñi nga jógee Sénégal nekk mag pour jàngaat italien gis ne démb bind naa ko ci suma Facebook ne nit soo koy jàngal da nga koy jàngal ci làkk bim nàmp loolu suñ professeur Cheikh Anta Diop yàgg na di ko xeex Sénégal ne nit su demee ba nekk mag soo ko bugg a jàngal da nga koy jàngal ci làkk bim nàmp te nag wolof muy pulaar muy séeréer langue la boo xam ne wax dëgg yàlla richesse bi nga xam ne yeneen langue yëpp am nañ ko langue boobu am na ko donc ñu gis ne rek yow loolu ngay def wax dëgg yàlla ñu bëri yàgg nañ koo xeex maanaam kiy jàng code de la route ci wolof ñaari jàng lay jàng benn bi moo di ne dina jàng code de la route mais aussi dina jàng italien n'est-ce pas. ok waaw léegi Mohamed xanaa nga expliquer ñu donc su fekkee ne am na benn document explicatif benn exemple pour nit ñi xam njàngale bi xam naa ne duñ mën a firim fàcce yëpp parce que comme ni nga ko waxee plus de 25 chapitres moom kenn mënu ko wax ci benn émission xanaa soo ñu ci mënee ñamal tuuti rek ñu teg ko nit ñi dégg. waaw maa ngi play son bi. waaw ñu déggandoo ko ñun ñëpp. d'accord. leçon bu bees bi tey ñu ngi tudd leerul de Mohamed. maanaam croisement yi. leerul. waaw da ngay jég. kan mooy njëkk a def ak ci topp. waaw loolu nag suñ ko bëgg a jàng ñu ngi commencé ci. leerul waaw dare la présidence à destra dafa nekk dafa am ñoo xamante ni ñoom dañuy am obligation may priorité à droite pour les pays droite dañuy may priorité waaye gauche bokk ci ñooñu ñooy ñan ñoom lay bëgg a cité dafa ne nell'inco ci privé di segnalazione lépp croisement boo ñëw fekkoo fa benn signalazione ci benn tableau boo xam ne moo lay may wala mu xañ na priorité foofu ci pays de droite moo am priorité pays de gauche mooy maye priorité. waaw loolu ñaari paroles yi day baax nga xam ko dare precedenza ak avere la precedenza dare mooy nga joxe ko avere mooy nga am ko. waaw in presenza del segnale ci intersezione con precedenza. ñu ngi dégg wala. waaw ñu ngi dégg. tableau bi nga xam ne moo tudd intersezione con precedenza a destra te mooy tableau bi nga xam ne moom laa leen bëgg a wan ni. moom saa soo ko gisee yow ku la féete droite yaa koy may priorité. ma avancé tuuti parce que day xaar xaw a kii. waaw baax na non c'était. léegi Mohamed baax na xam naa c'était pour joxe exemple rek mbokk yi xam donc comme gis nañ ko wax dëgg yàlla parce que non seulement baat bi da nga koy wax en italien par exemple ne nga dare precedenza et avere precedenza loolu
xam nga nit ki nga tekk ko ci wolof donc nit ki non seulement dina xam technique bi mais aussi dina xam baat bi ci italien ba noppi ñu expliquer ko ci sa wolof léegi dama gis ne nga ne yow au début ci messenger nga ko doon jàngee léegi da ngay utiliser WhatsApp muy beneen xéwal boo xam ne de communication pour ñun Modou yi donc mën nga ñu expliquer ci WhatsApp nan lay demee. waaw WhatsApp. mën nañ cee def lu bëree bari. WhatsApp ci boppam ak yeneen plateforme yu mel ni moom. mais man WhatsApp la choisir ndax moo gën a law fi mu toll nii. bon son yi ma pré-enregistré la enregistré naa ko pare. dama koy envoyé chaque 2 jours ñi nga xamante ni ñoo bokk ci programme bi. waaye nag liggéey bi dëgg-dëgg du ci son yi may envoyé. damaa am benn groupe WhatsApp boo xamante ni ñi jàng ñëpp ñi ngi ci biir. ginnaaw buñ dégloo leçon bi ba am ci tuuti xam-xam. dañuy def ay quiz mooy Vero Falk comme ni ko gars yi wooyee. waaw ay test waaw. questionnaire léegi buñ defee quiz yi. bépp demande boo xam ne comprendre luñ ko ci italien bi parce que quiz yi dama leen di rappeler ni. 7000 et quelques demandes la. ñaata demande 7000. 7000 yu teg 7000 yu teg na. waaw ci 7000 et quelques. il faut nga gis ci ay baat yoo xam ne xamoo wala ay phrases yoo xam ne comprendre loo ko. léegi bon gars yi dama leen di jàngal ni ñuy defee capture d'écran capturer seen écran bi. envoyé ma ko ci groupe bi. bu ko defee ma expliquer leen ma lire demande bi firi ko ci olof wax leen ndax vero la wala falso la. su fekkente ne am na ay li ñuy wax quiz trabucate mooy ay piège. dama lay wax piège bi fan la féete. noonu la ñuy liggéey ak ñoom bañ jeexal programme bi. waaw loolu daal moom mooy utiliser WhatsApp ci mbir moom WhatsApp loolu mooy liggéeyam. mooy njëriñam waaw comme ni nga ko waxee internet njëriñ yi pour yokk bëri na que ay fo ak ay xuloog ay saaga kon nag loolu wax dëgg yàlla lu rafet léegi donc ci WhatsApp bi da ngay wane panneau yi expliquer ko aussi. waaw ci groupe bi maanaam am nga ñuy jàng ay classe ay catégorie ay classe la. waaw ñi soo ko commencé bu ma eggee ci panneau yi. donc déjà support bi ñu yor ñoom dinañ ci gis panneau yi. mais man danaa dugal ci groupe bi yeneen panneau di gën a expliquer pour mu gën a leer. ci gàttal daal ci tënk man sama temps li ci ëpp ci groupe WhatsApp bi laa koy def. waaw di leen expliquer ku ci am looy laaj woo ma ku am baat boo xam ne comprendre ko wala vocal yi ma lay envoyé sax mu am loo xam ne comprendre ko nga envoyé na ko laaj ma lii loo ci jublu. ok c'est tout un travail nag Baye Diouf. waaw liggéey la. waaw liggéey la kañ loolu kañ liggéey la. loolu kañ defaral suñu bopp Mohamed boo gis liggéey la. waaw defaral suñu bopp. dinaa ci ñëw defaral suñu bopp moom il faut ñu wax ci. waaw Baye Diouf. waaw ndax acca lii exemple defaral suñu bopp la ndax li nga waxoon ci autorité yi tànk ba ngay commencé. man j'aurais préféré. gouvernement Sénégal taxawal loo xamante ni. dina yombalal Sénégalais ñu am patente. ñu am permis. te bu boobaa man bon mënoon naa cee bokk comme mën naa cee bañ a bokk mais loolu day baax ci ñëpp. waaye comme loolu amagut ñun dañuy jéem a defaral suñu bopp. defaral suñu bopp nag mooy lii. fexe ba trouver solution ci problème yi en attendant que ñi nga xam ne ñooñu war a jàppale di ñëw comme dañoo yeex ñu jiitu leen ci. dugal ci suñu loxo. waaw loolu nag moom laa bëggoon a préciser rek. tout à fait te mooy defaral suñu bopp. te nag defaral suñu bopp dafa ànd ak gëstu ak jàng. waaw parce que parce que nag lu ñu gouvernement du Sénégal lu ñu caytu pour mu jàppale ñu c'est pas que daf ñuy jàppale ñu tëdd. te nag comme ni ma ko yàgg di waxee Modou yi wax dëgg yàlla xaaruñ gouvernement du Sénégal lu ci bëri ñu ngi ko jël risque di ko gëstu xanaa organiser ko ak conseiller leen mooy li nga xam ne mooy problème mais loolu Mohamed beneen waxtaan la xam naa dañuy dellu si donc ci mbirum code bi donc au jour d'aujourd'hui donc yaa ngi koy jàngale ci WhatsApp am groupe WhatsApp donc mën naa gëm ne rek fu nit mun a nekk ci Italie war na mën jàng ànd ak bokk ci sa classe yooyu jàng ci. waaw ñaar ñi ma mujjee woo nee leen ñaar ñi dugg ci groupe bi ñu mujjee ñu dugg ci groupe bi. wax ni admis nañ ci code bi. waaw musuma gisanteeg ñoom yàlla xam na xaw ma fu ñu dëkk fi ne boo ma laajoon ban province lañ nekk
mënuma la ko wax ndax jàppuma ko. est-ce que. te jàng nañ ci groupe bi. kenn kii auto école la bindu woon mais jàngewu fa dafa bàyyi auto école da koy jàngal ba passé ji ba mu war a passé mu dem ànd ak ñoom passé ji. d'accord. keneen ki moom man maa ko encadré complètement te moom ci WhatsApp bi la ci YouTube la gis samay vidéo yi may dugg YouTube. daal di may woo téléphone. bon ma daal di koy dugal ci groupe bi di ko jàngal ba mu mokkal ba mu comprendre code bi. ma defal ko pratique bi modèle bi ma remplir ko lépp envoyé ko par email. mu stampare ko dem def ay visite médicale am yëpp yóbbu ko motorisation def admis woo ma gars yëpp ñaanal ko ci groupe. ndeysaan yàlla noonu la ñuy fonctionné. candidature donc ñoom code bi candidature libre la tu n'es pas obligé nga jaar ci tu n'es pas obligé nga jaar ci ni ñu koy waxee obligé wuñ la nga jaar auto école. bëggoon naa ci ñëwaat sax ci loolu. parce que junj nga ko sànq. waaw xale yi nga xamante ni fi lañ juddoo. ak ñi nga xam ni dégg nañ ci italien. jarul ñuy woo Mohamed wala ñuy dem auto école. mën nañoo dem en tant que candidat libre économiser xaalis. économiser seen temps tamit. ki nga xam ne dégg na italien parce que nga yor sa dictionnaire ba pare def ay gëstu tamit. parce que comme ni ma la ko waxoon code bi dafa technique. italien sax daf leen jommal waxuma la ñun ñii. exact waaw l'italien yu bëri sax dañ ci am difficulté. dañ ci am benn exemple mu daw. waaw ci difficulté code bi. tey ñu bari boo nee leen strada la strada. li ñuy njëkk a xalaat mooy luy goudron bi oto yi daw. te loolu ci code bi tuddee ko strada. strada code bi mbedd mi lay tuddee strada mbedd mi tàmbali ko ci bunt kër ba beneen bunt kër lépp ci strada ba la bokk. trottoir beeg tali beeg yëpp ci. waaw trottoir beeg tali beeg lépp ci strada ba la bokk. waaw il faut nga mën koo ràññee ci code bi pour avancer boo ko fiyee comprendre ko doo dem. ok moo tax ma ne la code bi ab liggéey la. ab liggéey la bien sûr ab liggéey la léegi Mohamed donc fi mu nekk nii sa classe yi ngay jàngale fi mu nekk nii ñaata nit lañ. waaw bon classe bi fi mu toll nii. man damaa wax ni 40 personnes yi teg nañ. 40 personnes yi. waaw mais 40 personnes yi tamit yàggut parce que code bi comme ni la ko waxee yàggut programme bi. waaw bi nga ko commencé waaw. waaw mais ñi nga xam ñoo njëkk admis boo xoolee ñoo attiré mbooloo mi. instant bi mu toll nii 40 personnes ñu ngi ci kii bi ñu ci bare bare nag dañuy soog a tàmbali. d'accord ñu ngi avancé ndànk-ndànk war a dem def kii bi waaw. d'accord te ñaar ñi mujj def examen nga xam ne ñoom ñaar ñëpp jàll nañ. ñoom ñaar ñëpp jàll nañ waaw. waaw am na suñ benn xarit boobu Maradien moom it moom nekk ca ñu ngi koy nuyu. nekk ci province de Bergamo moom it nee na ma ci yow la jàngee. dëgg la waaw ci la yow la jàngee nee na moom maître la lay ooyee. looloo tax annonce bi ma def ko ci Facebook muy tuddee maître Mohamed Seck parce que wax dëgg yàlla maître du dara lu dul kuy jàngale te nag mbirum permis de conduire wax dëgg yàlla lu am importance la yow li nga njëkk a def mooy dem jàng langue bi ba am ci baccalauréat ba noppi dem nag te yaa ngi continuer di jàng ci université xanaa université waaw bu Calabria loolu université online xam nga ñun. waaw ñun immigré mënuñoo dem ak suñu responsabilité di dem jàng ci université yi. exact mais nag ñàkk a jàng moom moo wóorut moo tax da ngay bindu fenn rek topp. processus bi waaw. yaa ngi université online waaw di fàttali ne léegi ci université online bi am na ci yu nga xam ne nit mën na ci jàng ba nekk avocat. nit mën na ci jàng ba nekk ingénieur yooyu yëpp wax dëgg yàlla. yombal la pour immigré yi nga xam ne dañu am jot dem di war a liggéey yore sa famille pour dem jàng day métti mais léegi nag avec internet lépp nit mën na ko def li wane na ko ci initiative bi nga jël waaw Mohamed loolu de wax dëgg yàlla dañ comprendre rek mbokk yi waaw léegi Mohamed joxe naa ci suma Facebook joxe naa sa numéro di wax ne xanaa dañuy ñaan rek initiative bi law parce que comme ni ma ko yàggee di wax man expérience bi ci am moo di ne ci mbirum këyit yi bi ma gis naa wax ko ci wolof ñu bëri lay aider waaw parce que bu njëkk en italien laa doon bind mais ba ma comprendre naam gaa suma wolof sax jagul mais ba ma comprendre ne nit ñi pour nga wax li ñu xam pour nga wax lu leen di jëriñ mooy da ngay wax làkk bi nga xam ne moom lañ nàmp waaw donc di wax rek mais nag
jàng làkk réew mi tamit lu am njëriñ la waaw. am na solo lool. waaw jàng parce que day yokk nit rek làkk réew mi nit ngeen jàng ko jàng langue italienne comme ni ko Mohamed waxee léegi jàng nekkatul obligé wul ngay dem ci classe mais avec internet yi am yëpp mën nga jàng ba dem université ba am fa diplôme te doo te bouger sa kër waaw Mohamed xam naa duñ la téye luy yàgg ak di téye suñu xanaa rek su fekkee ne am na loo ci bëgg a yokk ñu bàyyi la nga yokk ko ci. waaw li ma ciy bëgg a yokk rek xanaa di encourager mbokk yi nga xamante ni bëgg nañu am permis ñi nga xamante ni am nañ difficulté ci langue italienne bi li may wax mooy ñu góorgóorlu rek ci langue bi waaw ñi nga xam ne dégg nañ langue bi buñ perdre seen tempo nañ wuti ab livre commencé jàng waaw commencé jàng ndax yëf yi nuru na lu metti lu jafe waaye volonté lay laaj ku ci am volonté rek yàlla mën na la ubbi ay bunt tout à fait waaw loolu nag ci du code bi rek waaye lépp looy jàng rek ci lépp li jàng rek waaw te réew mi ubbil nañu ay bunt yu bëree bëri ñun ñoo saisir opportunité bi ci njàng waaw surtout liñ fi mën a jàng daa bëri vraiment man doole nañ ma lu bëree bëri loo xam ne fii ci réew mi nga xam ne sama njëriñ la doon après dëgg yàlla te maanaam c'est presque gratuit daanaka doo ci fay lu bari kon lu mel noonu doo ko am ba pare di ko sàggane. tout à fait parce que nag dafa am erreur bu mag boo xam ne dafa am ci fii suñ communauté bi ñu naan njàngum Italie baaxul muy wax ju reeloo ndeysaan njàngum xaw ma ndax mos nga dégg loolu Mohamed dinaa ko dégg waaw te muy erreur yu mag te xamuñ ne université fii la juddoo njàngum université première université du monde fii la nekk fii la juddoo ci Italie waaw ba noppi boroom xam-xam yu mag ci ku mel ni Leonardo ci Italie fii la nekkee waaw italien américain yu bëri dañuy bàyyi seen dëkk ñëw di jàng si fii Milan wala Firenze man xam naa ci dara parce que am na université bu may liggéeyal ña classe ya may nekk consultant ñoom ñëpp ay étranger lañ donc xanaa dañuy wax ne rek xanaa dangaa bëgg sa doom jàng France moo tax ñu bëri di yóbbu seen doom France waaye nag Italie wax dëgg yàlla te Italie nit mën na fi nekk sax jàng français parce que ci université yi dañuy cay jàngale français donc waaw donc nag bëgg a wax ne njàngum Italie baaxul wala Italie diplôme amu fi njëriñ ñu naan chance moo ëpp licence wax dëgg yàlla loolu wax bu taxawul fenn la parce que nag xam-xam ute naag alal xam-xam day jëriñ nit ki ci dundam ba muy génn àddina da koy jëriñ kon nag xanaa ñu wax suñ mbokk yi rek buñ leen ñàkkal fayda njàng muy sëriñ sañuy topp njàng lañ digle waaw te ñooñu la ñuy roy waaw li tax ñu nekk sëriñ ci njàng lañ jaar ba nekk sëriñ ak mayum yàlla kon nag wax dëgg yàlla mbirum jàng mbokk yi xam nañ ne problème yu bëri na yore famille fii yore kër war koo fay métti na waaye nag nañ de boole sacrifice li nga xam ne moo lay yokk ëllëg ba peut-être problème yu bëri ngay vivre dina wàññeeku du dara lu dul dem gëstu dem jàng ji njàng nag wax dëgg yàlla dafa war nit ki mu ngi commencé nag ci njàngum bind ak njàngum liir parce que actuellement foog naa ne ci internet te loolu sax foog naa ne Mohamed ñu ngi ñaan yàlla ba ëllëg nga mën a jàngale langue italienne nga jàngale ko ci wolof am classe di jàngal nit ñi wolof xam naa la loolu mooy deuxième passe lu foog naa ne loolu mooy deuxième passe yaa ngi koy waaj mu ngoog waaw ñu métti woo ñu bëri woo nañ ma di ma proposé loolu waaye xam nga rek temps bi ak yi may def parce que nekkul ni ci code bi rek laa nekk yoo xam nga maa ngi ci mbiru immigration tamit waaw mbirum immigration waaw damaa collaboré ak ay patronat foofu di jàppale assister suñu immigré yi ne fii waaw ci wàllu ci yu bëree bëri waaw loolu tamit boo ko boolee code de la route bi pour nga defar leneen day xaw a xat waaw xanaa rek ñu ñaan yàlla rek comme ni nga ko waxee yàgg nañ ci waxtaan patronatu en wolof ñun defaral suñu bopp ci lañ nekk di taxawal waaw ci lii ngay def ma koy def ci Facebook yëpp ci patronatu boobu la bokk parce que patronatu du dara muy service d'assistance waaw patronatu du dara lu dul service d'assistance te nag avec internet léegi fu nit mën a nekk jarutul bouger maanaam dëkk boobu nga nekk man ma nekk Milan muy presque 1000 kilomètres
ñu ngi nii di jokkalante tous les jours di lu bëri ñu ciy waxtaan di ci trouver solution waaw te mosuñ gisante man ak yow kon nag di wax rek ne wax dëgg yàlla àddina internet man dama koy wax internet lii di WhatsApp lii di Facebook dëgg yàlla dafa mel ni ñun la ko defal ñun moodu yi ñun immigré yi waaw Mohamed xanaa ñu bàyyi la nga tàggoog suñ mbokk yi rek nga nuyu tàggu leen ba noppi joxe naa sa numéro de téléphone ci Facebook bi xanaa nga fàttali sa numéro de téléphone rek parce que ñàkkul ne nit ñi bëri dinañ la bëgg a contacter nga communiquer sa numéro ñu jàpp ko. waaw mbokk auditeurs yi maa ngi leen sant bu baax ci déglu bi. di sant Baye Diouf tamit lool parce que moom ñu mel ñun daanaka moo ñu dimbali ci lu bëree bëri. du ci lii rek mais defaral suñu bopp ak Baye Diouf diaspora. man donte damay liggéey ci immigration mais sama yu bëree bëri lu ma jaaxal fa laay dugg damay daw dugg Baye Diouf diaspora posé ko fa ñu leeral ma ko. waaw te loolu lu am solo lii du am solo. waaw di sant bu baax a baax. léegi man li may wax rek mooy di encouragé ñëpp comme ni ma ko waxoon léegi ci sàkku xam-xam. ak bañ a bàyyi mi naan arab yi nee nañ mi naan max bi. daal lax bi. ci berso bi ba ci jàng. xam-xam nit da ko war a commencé ba mu juddoo ba muy génn àdduna da ko war a jàng da ko war a def sal waaw léegi sama numéro téléphone 389 05 874 répété ko 389 05 28 744 waaw xanaa di fàttali rek di répété di préciser rek ne Baye Diouf diaspora boobu groupe WhatsApp la boo xam ne ci mbirum suñ nekkuwaay fii ku ci am question da ngay dugg poser yeneen membres yi man ma tontu wala ñeneen tontu jox la ci ay réponses mën a am ko am problème rek leen loo bugg a xam soo duggee poser ci question ñu tontu la ci waaw mbokk mu am nag beneen groupe WhatsApp ñu tuddee ko defaral suñu bopp groupe boobu nag suñu waxtaani jamono immigré waaw famille yi kër yi toppatoo yi loolu yëpp lañ fay waxtaane mu nekk débat dernier débat bi ñu def foon naa ne solidarité la woon lan mooy solidarité ci biir moodu yi invité nañu aussi magum immigré ku mel ni Famara Sow nga xam ne yàgg na ci dëkk bi pour mu wax ñu mbirum immigré li tax sénégalais yi ñëw Italie parce que moom su ma yeboon ne ci 30 premiers immigré yi ñëw Italie ca la bokk plus de 30 ans loolu yëpp waxtaan la yoo xam ne wax dëgg yàlla day yokk xel day ubbi xel parce que nit day yaakaar def dara yaakaar ne sénégalais yàgg nañ fi parce que suñ maam yi ñëw nañ fi guerre ci 1945 waaw am na Isola Delba boo xam ne ay tirailleurs sénégalais ñoo ko libéré woon demoon nañ fa ànd ak Famara dem màggal place boobu fii am na suñ maam yi libéré na ko Isola Delba te ñu bëri gaañu ca dëgg yàlla loolu yëpp wax dëgg yàlla xam-xam moom day jëriñ nit rek parce que am na moodu yu bëri nañu île boobu dem nañ fa plusieurs fois mais musuñu yaakaar ne seen maam ñoom dañoo yaakaar ne ñoo fa njëkk a nekk ci sénégalais fekk ne ay maam ay 1944 île boobu su am jàmm tey suñ maam yi ca ña ca bokk la ca ña xeex ba libéré île bi ci la bokk Mohamed donc ñu ngi lay gërëm mbokk yi ñu ngi lay gërëm di la wax du courage yal na sa auto école boobu ngay jàngale code de la route yal na nekk ay école tas ci biir Italie nga xam ne da nga ci mën jàngale langue italienne aussi ñëpp fu nit mun a nekkee jàng fa mu nekk école langue italienne boo xam ne en wolof ngay explique jàngale nit ñi wax dëgg yàlla muy liggéey bu rafet foog naa ne dinañ dem ba nga xam ne école online comme ni ngay jàngee université online mun a am fépp jërëjëf Mohamed. jërëjëf Baye Diouf jërëjëf. waaw kay merci beaucoup nga nuyu waa Calabria xam naa ni dinañ ñëw seet si leen comme ça ñu gisee incha allah. dëgg la jërëjëf Baye Diouf jërëjëf. waaw mbokk yi donc lii moo nekkoon tey suñu waxtaan wax dëgg yàlla lu rafet moom suñ ko jotee suñ ko gisee rek dañ ko war tas pour que ñëpp jot ko parce que nag immigré yi ñu ci bëri fañ nekk dans la solitude ñu ngi def lu baax ñu ngi jël ay initiative bu baax xanaa ñàkk tas bi rek moo fi nekkoon mais léegi nag incha allah lépp luñ gis lu baax lu jëriñ nit ñi rek dëgg yàlla dinañ bëgg ñëw fii tas ko parce que nag lii mooy yokk communauté lii mooy yokk suñ nekk waaye su Italie mbokk yi donc xam naa ne guddi na maa ngi jéggalu ci émission bu gudd bi tey da koo jar nag ñu defoon ko donc di leen wax ne Mohamed Seck boobu ci joxe na numéro mais ci
titre bi da ngeen jëf ci suuf dugal naa ci numéro di leen ñaanal jàmm di ñaanal communauté sénégalaise bi jàmm di ñaanal ñëpp am permis ñëpp am oto ak ñëpp nekk ci wér-gu-yaram mbokk yi kon nag jërëjëf seen xarit Baye Diouf di leen ñaan donc ngeen condividere waaw parce que lii mooy ngeen partager waxtaan wi parce que ñàkkul ni ñu bëri suñ ko jotee dinañu donc yéen ñi déglu actuellement nekk ci groupe bi nekk ci direct bi mu ci ñaan ñëpp ngeen partager te keneen ku koy déglu tamit mu partager émission bi jërëjëf mbokk yi seen xarit Baye Diouf depuis Milan ñu fanaan jàmm ba beneen yoon jërëjëf.